ndax mas nga xam fan la Diomaye gisee madame Faye ba takk ko bu la ko kenn yàqal maa la koy nettali ci bile vidéo. boo ko xamul mi ngi wuyoo ci turu Marie Koné Faye papaam di wuyoo ci turu Mbaye Faye yaayam itamit di wuyoo ci turu Kumba Faye. bien sûr dañoo nekk famille boo xamante ni tout sa Faye Penda Wagan. mi ngi juddoo plus précisément ci Njagañaaw école élémentaire am mi ngi ko defee ci mission catholique école Marie Béatrice. ni ngi koy gisee nag intellectuel la xaqiiqatan wax nañ ni mi ngi am baccalauréat S2 mi ngi ko amee ci lycée Abdoulaye Sadji ci Rufisque. wax nañ itamit que ni am na master 1 ci FASEG ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. bala ma lay wax fan lañ daje nag bàyyi ma wax la ne moom am na master ci wàllum banque ak finance yokkal ma ci assurance ci l'institut de management de Dakar. fan la Diomaye xamante ak madame Faye. wax nañ ne un jour moom Diomaye dafa ñëw ci kër gi fekk Mbaye mu toog c'est-à-dire Mbaye Faye mi nga xamante ne mooy papaay soxna si ne ko dama bëgg soxna dama bëgg itamit yow nga nekk ki ma koy may. ci jamono jooju paa bi aussi dafa foog ne dafa jaar gauche wala droite lijjanti ba affaire yi jekk muy soog di ñëw mais ci jamono jooju ci la ko Diomaye wax ne ki ma bëgg mi ngi sa biir kër mi ngi wuyoo ci turu Marie Koné Faye. ñu wax ne ci atum 2015 jàpp 2016 mi ngi doon liggéey ci l'institut de microfinance alliance de crédit et d'épargne pour la production mi ngi ko doon defee ci capitale bii ni Ndakaaru. ginnaaw loolu itamit wax nañ ne dafa épargne tout ça toog ci kër gi di cereel Diomaye. ñi ngi nekk première dame ci weeru avril ci atum 2024 moom ak deuxième dame muy Absa Faye dinaa ñëw ak moom ci beneen vidéo benn question seulement laa lay poser muy naka nga gisee suñu première dame bi réponse bi maa ngi koy xaar dans les commentaires. bu fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàtte aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.